assalamu alaykum mbokk sénégal ak ñi ñuy sétan ci bitim rew ñu ngi leen di nuyu fi ci 2S TV ci sen émission demb tay nak dembu walu la jëm walu ca dex ga walu bi nga xamni man nañu wax ni fa la bour ñëk am ci sénégal walu bi nga xamni fa la ndiajan ndjay nekkon tay nak ñu fay waxtane dom ju mak ju ñuy wax sidi yëndata yalla job bëgg xalé yi xam ko ndax sidi kat jambar gu lat jor def mba alburu ndjay def ko maba jaxuba def ko alhaji omar fouti youtal def ko def na lu tollu nonu tay nak mom lañ bëgg xamalé ak wa rew mi ak ñiko xamul muy sidi yëndata yalla job waye nak ba lañu tambalé émission bi bokku yi dafa am suñu xarit bu bokkon ci suñu premier numéro té yalla mom ko muy mamam bay ñu bëkk ko rendre hommage ci émission bi yalla sama vaat na ci da walo nak moy rew mom nga xamni mo nek digënté Mauritanie ak Sénégal ci wétu dex gi jéggi won na sax dex gi ba dem lu bari ci biir Mauritanie ndiajan ndjay mo fa ñëk falu joggé fa dem jollof barka mboj moko remplacer ba ci sidi yandata yalla mi nga xamné mom lañuy waxtane tay mu juddu 1848 ci ndar waro ki bopam buñ koy wax ala limite moy delta wu fleuve sénégal da ngay dem ba 65 km ci bir Mauritanie mi ngi won ci bir walu da ngay gal dakh yi ma 65 km mi ngi won ci bir walu nga dem ba ci frontière foute ci fanay mi ngi won ci bir walu bo wacce nak yeneen dëkk yu nekk ci sud bi mooy Ndiambour ak Guelof Ndiambour ak Guelof loolu moo doon waalo nekkoon dëkk ba nga xam ne nag dëkk bu cosaani la dëkk bu yàgg la ndax ñëpp nangu nunu ci Sénégal ni làkku wolof ak aada wolof yëpp ñu ngi jóge waalo waalo nag ci boppam avant muy am dafa amoon Ganna empire du Ganna et empire du Ganna nag ba léegi sax ñu ngi wax gannaar tey jii boo laajee wolof yi Mauritanie gannaal gannaar ñuy wax et waa Ganna ci boppam nag ba Ganna tase ki la wolof yu joge won nekkon yi Ganna serere nekkon yi Ganna ñew nak ci fi balé bi nek ñew sanki fo amna kenn ku ñu wax da comme da fall wala da job ba nga xamni mom ci bopam mo sos dagana amna kenen ku wax saman Ganna mo sos ndombo amna kenen ku ñu wax ma Ganna amadu Ganna ma Ganna biran xuma mo sos dekk bu ñu xuma ci dagana ñi dekk walo fan lañu joge ak ñan lañu population yi nak bu ñu joge Ganna au 11e siècle ñew walo ñu bare nenu ci la lak wolof ak aada wolof ñu defé ko fa ki la ndiajan ndjay falo ñew ki rew mu falu nak mu joggé fa nak jëm jollof fal jollof créé jollof ki la bay rak mu lay wax barke bo muy mamu barki walu nak ñetti kër ñoo fa daan fal mu di kër logar kër jos kër téjé mais ñett kër yi bo xolé benn bu nekk sa kessal ci ngeen man xamni walu donc dafa ëmbon rew yëpp ndax nenu téjé gi seen bop sen mam sen bop dafa nek mamu sosé ñu ni djossi sen mam sérère la ñu ni logari sen mam nar la ak pelé donc bu ñu nango di ñetti famille yu gën yi mag yi nga xamni ñoo fa daan falo ci bir walo kenn ku nek ya nga am autre origine ba nga xamni bi sosé la bi sérère la bi pelé la wone ni ni walo dafa nekkul ben creusé peuple wolof symbiose bobu yep moko créer bu nek peuple wolof civilisation pharaonique yi ma nga joge ci nil ci wotu dex lu ko def France histoire am yep ming ci Paris ci wotu sen ko def Angleterre histoire am yep ning ko def ci wotu Tamise donc histoire peuple sénégalais ak Sénégal yep mën lo ko wax te demulo ci vallée bi sérère yi do wax sen wax te demulo ci vallée bi peul yi do dem sen wax te demulo ci vallée bi donc fofu moy kassandro rew mi fofu moy walu sidi ya nak ku mak la won jambar deug la won li alburu ndjay def la jor def ko ci resistance sidi def na lu ni tollu mba mu def lu ko upp sidi na muy juddo der en 1848 bu mu juddo der en 1848 juroom ñaari at la ki def feder ba xex ak yaay ki ndax ndate mo yore won rew e ñu bare neen numa waw yeen xana rew ba mu won brak xana gor yi nekk fa man len nak walo dafa am ben spécificité ben bir ba nga xamni bokko ben rew wolof walo nam dafa daan am brak mais dafa daan am linguer mais linguer bi ci gën bare linguer bi mo daan ëpp doole brak bi ndate ci boppam jamono lépp lu mu doon signenté ak fédéral brak bi ci boppam daaw nak signé mais mo doon waxanté ak fédéral
en 1855 nak fekk na Sidi am juroom ñaar at yaayam nekkon lingueru dekk ba tekkale ko be papam Bekki Sakho bu mu tekkale ko papam Bekki Sakho do seyek nak ku ñuy wax Marouf Sou Tassé Tassé Diop bobu cil ma xabaaxul la dekk a jor la mbokki la jor la mbokki baye ñom la jor la mu ñew walu lingueru ndate jël ko denc ko ndax jëmono yoy lingueru moy tak du ya koy tak bu mu jëlé jëkërëm denc ko jox ko pal tuddi ko gouverneur Rosso moy Marosso yu koy wax Marosso Tassé ndate tam ko amone fulle la ka amone fayda la lettre yi nga xamni ndate bind nako jox ko fédar bi niko fédar ba jaayuma la sor tay jaayuma la ten jigen il ba rek dala jaay bu fa jël ti mat bindat lettre fédar bi niko bugutuma say gal di genn il ba di dugg bir dex gi te fayu doma impôt 1/10 lolo ko bolé fédar ba ki bopam le 25 février 1855 fédar ba def ben colonne bu ri xex ak ndaté xex xaré ba nga xamni ñun xaré tar lu ko woy kérok na fédar ba tot ndeer dugg bir walu nangu walu annué bobu ñu wax 1850 dafa marqué population walu yi ndax canon yu fa fédar ba tiré ba at momu ñu bare bu ñuy wax ni Seydina Hadji Malick ban at la guddu du wax atum xaré tar xare bu fédar ba xare ndaté mu di 1855 ba fédar ba songé nak ndaté gagné ndaté and ak jëkërëm genn walu laqku ji ci kadior bu ñu démé laqku ji kadior nak and ak domam bobu sédié mi nga am juroom ñaaram fédar ba songaleen nga daw dugg bir ñomré bu ñu démé ñomré fédar ba ni wa ñomré dama bëgg ngeen jox ma sédié bobu fédar ba and nak bayu sédié Bekki Sakho xam nga ancien ex jëkëru ndaté and ak Bekki Sakho Bekki Sakho day gën ci doom ndax méré na jëkëru jabar ci ah ñomré bañ ke le fédar bu indé soldat yu bari ñu lak ñomré bu ñu wax ñomré doom lak ñomré mu nekkon village bu ri lak ko mujj japp sidié jël ko yobbu ndar ke le fédar bu jël sidié mom juroom ñaarat mu yobbu ko ndar mu ko yobbo ndar nak fa ko yobbu ko ci biir kërëm ci biir gouvernance ndar yaral ko bopam fa ko def ko otage jamono yu fédar bu gelé sidié nak ke le fédar bu fa benen nit ba nga xamni ci famille rivale sidié la bok ci famille logar ñukoy wax farapend ma ñew xor fédar bu fa ko def ko chef supérieur douane ndax famille jaw bi ñom ñoo leen gënon ci bok tuba bi bu mu défé lolu walu yépp jox ni ñom dal nangu wonu ñu fop walu yépp tié ko te genn ci ñom sidié te sidié du ci bok ci la walu joggé mo ay trouble yu metti fédar bu koor ñom ñu ko dal il faut ngoutal tarang sidié en 1858 sidié am fukkat fédar bi ne ko il faut que yow bo amé fukkat il faut que ma dello la walu nga dem nga def fa sa leul fédar ba fab gal ñetti gal def ci tarang ju mënti nek nga def leul bi wet ronk moy comme le tran ronk bu ñu nek ci wet ros ah bu ñu défé leul bi ñetti gal yi ñew fédar bu fop fukki espais ak ñett bolé ko de modou trang bu nek fédar bu jox ko pour ñu leul ko bu def leul bu reuy en 1858 ba leul bi jéxé ba sidié wër ci la walu yépp joggé ci guddigi ray espais tuba bi déclarer sidié ni moy nek brak légui bobu amna fukkat fédar bu fop ay militaire ñenti colonne ak canon lekk dekk walu yep wasul xenn beureun roso lekk ciagar rek ngetten lekk dekk walu yep bu mu ko lakke ba pare ci la ñew nak japp ñinga xamni ño organiser won lool ku ñuy wax yoga fali deggal ak ku ñuy wax ma joxor jaay mu japp len roso wote walu yep fusiller len san len ci dekk gi publiquement fa ku ñuy wax Brand Sar ak Brem Gay yobul len grand bassam exil len fofu fab sidié nak dello wat ko ndar mais bu ko dello ndar pour que bokk sidié yi am lu len neex mu fab nijaay doomu ndey sidié mu nuy wax ñakku mu mbuj fa ben canton dag ko jox ko diko tiyel ko sidié manam ko yob mu jang ci la ñe gele sidié fédar en 1851 avril 1851 yobbu ko école des otages bu ndar mu def quelques mois après nak mu yobbu ko Alger
avant muy dem Alger jaar na Marseille def fa 3 mois après mu jëlé ko Marseille nak yobbu ko Alger amon na fa ben lycée impérial donc ragal na encore ki waxu Sidi tay mo wax ti benen bir est-ce que Sidi ñeekul nek le premier sénégalais à faire le lycée waxuma nak médecin sénégalais nit ku ñuul ci ndey mak bayam médecin xeyna daawna mais mom lu ñeek yobbu ko lycée mo gëru bañu ndo en 1851 gis nga buñ ko yobbu feulé ki lycée impérial au Arché fekk na français ñi ngi won Algérie depuis 30 ans doomu gouverneur yi ak doomu colonel yi ak ñop na bokkon classe ñu yobbu ko fofu et fap ay teranga jox ko fap ben jaburu amiral niko bu weekend goté dil fotel sidié diko jox lek ki le sidié tok Alger mu nek élève bu brillant 1863 continue ay étudiam Saint-Louis pedar ba envoyé ko niko nek légui comme que ki formé nako ba paré avant makoy wo yobou ko walo il faut que ñu baptiser ko donc sidié ci bopam ñu yobou ko ci église bi toubal ko def ko chrétien tuddé ko Léon fédar ba fap ñaarel touram Louis Léon tuddé ko sidié donc sidié amna ay papier yu bari dang ci gis Sidié Léon Diop ndax dafa duñ ko def chrétien 1869 kon fédar bi ni ki légui formaté nako aliéné nako travestir nako culturellement mën nako yobbu mu nek chef de cantonnaire ah ki la fap nak Sidié envoyé ko ner Sidié nek fa chef de canton mais nako tuba bi bëggé won impôt yu ñu bëggoni mu tek population bi Sidié bañ Sidié jaar ke souf diou baye école tuba bi nako bla nga ubbi école di jangal nit ñi na nga do avertir mais Sidié mom amone programme pour former population Sidié tok fofu gën commencé fap nit ñi di def plan d'aménagement moy système de bol fap dëkk ba ni fi zone bi lañuy sam ñi war jaar ñu war baye ñu jaar fi donc nek nit de développement fap ay plante yu bes yang xamné ay copain yang xamné xamanté won nak ñom dar diko fa introduire surtout ñebbi ji ak haricot bi mom ken xam won ñebbi ji bi modou ñebbi amone yenen modou ñebbi yu fu duggal donc nek dal ke nga xamné nuru la ko yenen chef de canton yi bobu walo dag nañ ko juromi canton Sidié nak nonu mu doxale canton ba ñepp gis liggéey fekk amone yenen chef de canton yi xamné don sonal nit ñi ci la walo mer yépp songu tuba bi nek dal ñun bu don son sabo légui da ngay fap yeen juromi canton yépp nga dindiko nga fap canton yépp jox ko Sidié tuba bi di nek di hésiter far nak benen bir lu bes dugg ci rew ki le Sidié dem and ak Amadou Cheikhou révolté wu ni mom légui andou tok tuba bi ñew nak wo walu yépp mbilour di len dal man il faut que ñu and ngeen walu ñu dem and ak Amadou Cheikhou pour que li Amadou Cheikhou di wax ñu def ko bu mu ñew mbilour nak wote walu yépp wuy ci ko mbilour mi ngi nek à 5 km dagana geewal bu fa nekkon bi ñu ko geewal bi bakkal Sidié bakkal brak geewal bi ni mom brak lay bak mais ki muy wax chef la té mom xamul nu muy wayé chef Sidié ni ko lutax do mo way mu ni ko det yow yéré tubab ngay wax lak tubab ngay wax polu tubab ngam donc man mënu la way lolu yëngal Sidié lol bako yëngal Sidié Sidié ni len dara wote ci gënaaw ëlëk sa ci ëlëk sa Sidié dem ki dex gu ñu wax taway moy fi nek ci pont Rochatol mu ñew ba ca dex ga genné yéré mëm yu fa nekkon yépp yi nga xamni redengot la cravate yak binocle yi mu doon takki sanni ko ci dex gi ñu jox ko koday mu duggaat ci dex gi sangu bu mu sango comme nu brak yu ñëkki daawon sango ci bir dex gi sangu fekk amna ben jaamam ba nga xamni jox nako ben gën nuur mu nuur ci dex gi genné gën bi benen jaamam jox ko ben duggu bu suuna ak duggu bu sorgo mu genné ko taxaw nak ki la ko ningi nak ngirene bes ni ko tay deggatuma tubab buma kenn woy Sidié Léon Diop nu may woy Sidié ndata yalla bu tubab bi ñewate il faut muy interprète ki la delo na kel ak sa waat bi lor ki la ko geewal ba ma gertal la tudde ma gertal degen bay way ko wayu bayam xamni moy bakku keur bayam moy baccu keur beccio moy gadjar yi wayal ko gadjar yi wayal ko tam bakku brak xam nga brak bu nit ñepp dajé ko duñu ko wax brago sangu ñepp sa doole mayna la
nga ray ndey nit bayu nit damay bañam xarkinam den ko xarum pep ne ko lekkal bu lekke bu ko nexe lek bu ko nexule tam nga ray ko donc ben hymne de toute puissance toi bi yeg lolu envoyer fu ben mission di waxante ak mom mu ni mom degul français bu sidie defé lolu and ak ladior and ak amadou cheikh ñu xex toi bi salit gagné toi bi mais jamono yoy dafa fekk toi bi am problème bruit en 1870 ndax fekk na Prusse Bismarck gagné France ba dan ko donc France amatul doole bu mu xex ak ñom té sidie yek nako ci liko sidie wax ak ñom ladior né kan ñu and ndax yek naani sen deuk Prusse daf leen envahir da ñom la jor xamuñ won luy Prusse mais mom xamon na amon ay information ci xaritam gouverneur Valère nak bu mu xamé ni légui sidi amna doole ci le gouverneur Valère ki bopam changer ni nak légui il faut mu jox doole sidi té amna ben dépêche bu gouverneur Valère bi signé 17 décembre 1869 mu reconnaître échec domination française au Wallo gouverneur Valère wax ki li Le Wallo tout abandonné à lui-même s'est insensiblement entraîné par d'habiles meneurs comme Sidia et n'attend qu'une occasion favorable pour secouer notre domination et servir de trait d'union à nos ennemis du Kayor et du Foutu-Toro. Déjà, l'insubordination est à l'ordre du jour et tous les chefs qui sont pour nous nous ont abandonnés par l'urgence et un des cinq chefs de cercle, Léon Diop, annonce hautement son intention de redevenir seul maître de son pays et entretient au vu et au sud de tout le monde des relations amicales avec l'Adjor pour agir ouvertement contre nous. Ci le Sidié nak dem fa yenen chef de canton yi mo don yoro boli jaw benen wujjem bu nuy wax Dios bu di yemar boj tuba bi nak dem utiliser famille rivale ou Sidié moy Diosi pour que ngembalen ci la yemar and ak famille jaw ñom famille ba nga xamni du and ak tuba bi ñom fekk na luma téméraat ñi nga and ak toba bi ba faaf seen gennol famille sax yobbu ko ndar moy ñom chimère ngay dégg yi ak yépp ba ñom ñu dem and ak toba bi famille yoy ñom la ñoo dem and ak toba bi coaliser dem di xéx sidi et ba famille yoy coaliser nak dem di xéx sidi ci la démé wutu wallu ak ay nitam Mauritanie ndax doomu ndayam ku seen ñaar yaay bok ndek bay elli ngeembeut jur elli ndate jur sidi ci le sidié dawe laqou Mauritanie jeli fa doone mais ba fa sidié nekké sidié day jogé gannar gal dex gi fétal toba bi delou wat chaque fois mu def ko toba bi ñowetam dem fekk ay nar yu wex ndax elingé mat bour transa métis la won amon na ay doomu bayam nar yu wex tal ya xam ni mu nekk émir neexulen toba bi dem commencé jox ay gannaay ak neexal ñoñu pour ñu xex sen doomu bay légi sidié xagetul gannar sidié jallsi fekk na ba sidié jallsé toba bi dindinu sidié destituer ko dem fa yemon bo def ko légui chef supérieur du wallo en janvier 1875 gouverneur Valère fa yemar def ko chef supérieur du wallo yemar bobu nak mom le toba bi jappelé mo and ak ñaw pour xex sidié dans le netli ben histoire ki digënté sidié sidié ci bopam doomu ndayam nga xamni nga bokk min ba xamni téjé ak lañu wax gillé bo don soxna yamar yamar jour bu sidié révolté té sidié xamni yamar dafa naan and ak toba bi yamar dafa fa ben peloton lo sidié dafa ben peloton 15 soldats ni len bettal len ma yamar njangé ngén rayal mako ndax bla ngi révolté ak toba bi bu yamar déwulé rek dafa lay sonnal mais jabar gi nga xamni mok sidié bok ndey gillé moko wax jëkkeur gi avant peloton bi di ñëw jëkkeur gi jël ay bagage daw dem ronko kër ndey ba fas yi ñëwé fekk ko njangé fekk na gal gangi dem ka nga xamni mo doon amone peloton bi ñu koy wax Djaliga Meysse Ndiaye moy général sidié dem ba ci dex gi saga yamar ni ko garmi du daw bu mu la fekkonal def nangam yamar dem
ci lu fa soxnam soosu ñu wax gilli fa ko jël ko dem may ko benen prince logar xam nga ñetti famille pour mu def alliance mu fa jigenam bobu gilli may ko benn prince logar bu ñu wax sayu mbuj lé nak sidiya sayu mbuj bobu xam nga logar la légui sidiya légui def bopam brak fa sayo def ko kajj def ko premier adjoint ñu def nak benn coalition bu ruy ak sen armée. L'armée bi encerclé Richard Toll, encerclé Dagana, encerclé Dagga télégraphie. Benn tubab muntul genn, tubab bu duggu ci dex ñu fétal. Xex bi metti lolu, ci nak fédéral bu gëwé, gouverneur Valère kon, envoyé fa ñetti colonne militaire ak sen canon. Ñu dugg biir walu. Dekkou ndeer, force, ñi yépp tubab bi lako. Fep fu ñu xam nit sidien ñu lako. Xex ak ngëm xum xex bu metti, xex ak ngëm Richard Toll xex bu metti ki benn bërepp bu ñuy wax tiabax legi ñu koy wax ten sidie ki le sidie nak ni il faut que ma dem waxante ak Albouri Ndiaye waxante ak Ladior pour que ñooñu ñu and ak man ñu def ben coalition bu ri comme ça ñu man xex ak tuba bi donc sidie di len tuba bi sen bop duñ bëgg nangu yow Ladior ma lay bind lettre bi amuñu jamm ak tuba bi dama la bëgg wax ni la tuba bi nonu nit ñu ñul ñepp lu te duñu bëgg nangu Afrique donc sidien xelam dépassé na sax Sénégal xamna lu tuba bi bëgg xamna lu tuba bi coloniser Afrique yëpp lu bëgg mu bindat benen lettre demba war ak frère niko il faut nga ñëw ñu dajé ñu def benn bloc pour que ñu mëna xéxa tuba bi bindat lettre benen lettre le 12 juillet 1875 mu bind ko Albouri Ndiaye muniko ñi nglay yegal ni Albouri yow tuba bi nit ñi ñun ñep luñu bañ lettre bi le bind le 12 juillet 1875 la dior le mobile de ma lettre est de vous rappeler les termes de celui du 23 juin 1875 mu ko fat lettre bi et vous rappeler ensuite que la fraternité qui a toujours existé entre nos grands-parents nous devons la maintenir et la consolider pour le bien de nos peuples les blancs sont nos ennemis les plus redoutables et je n'entends pas laisser nos peuples à leur merci. C'est pourquoi je veux quitter mon pays et me rejoindre à vous pour qu'ensemble nous formons un front de libération nationale. Donc, lettre bi le cosidie wax niko da fay ñew fekk ci Ladior. Ladior ci bopam mok sidia bok jamono mok Albouri bok jamono mais amul ben résistant sénégalais bu reuy tubab lu Ladior reuy tubab amul ben résistant sénégalais bu fétal tubab lu Ladior fétal tubab sen xaré ngi gis sen xaré loro sen xaré bu ngi def mexé yépp Ladior ay 90 mort 60 mort amul ben militaire sénégalais soldat sénégalais ba nga xamni mëss nga guerre tubab bi xaré ngam fétal len fétal bu len Ladior fétal donc place Ladior kenn mënu ko dindi ki résistant ak mo xaré ci xéxu bangoy nak ci le français yi gagné sidie japp ko yobbu ko ndar Saint-Louis até ko 17 janvier 1877 mois de février bi ci top ñu yobbu ko Gabon ci all bu ñuy wax nengé nengé fofu le sidie ndata yalla dé mu débé Gabon am mom dafa amone mathématiques man jangalé mathématiques Gabon jamono yu tuba bi jangul matelu yek soldat yi sidie top fa nek déporté mais nek professeur soldat tuba bi fa dékkone yépp na di jang for mathématique ci le nak le gouverneur ba ñu fa nekkone ñep dal bëgg ko lool ndax ñom mësuñu gis ben nit ku ñuul ba nga xamni amna bi xam xam ci le nak nga xamni mo doon commandant supérieur ba nga xamni mo doon gouverneur Gabon ñukay wax le capitaine de frégate Codière ak médecin bu ndox Bétition di xaritam di dal légui il faut ñu defal ko keuyit bindal ko ni sidie xel bi neexatul pour que déportation bi ñu délo ko Sénégal mu fañu ci comme ça mu ñibbi bobu dara gattu ko mais comme ay xaritam nu won ñu defal ko keuyit buñ ko defal le keuyit bi nak bind ko jox ko niko il faut que dem Sénégal mu yekki ben gal bu wax le Loire bu mu ñëwé le Loire ñëw ba tollo Goré gouverneur bu fi nekkon waxe Brière de Lille ni len bu mu wacc Goré bu mu sax tek tang bu suuf gal gi lan tok ba gal gi bu muy delu yobbu wat ko ki nonu nu fami sidie delo ci ko
déloko Gabon et bu mu déloko Gabon dal ki lu wax dal ni le 26 juin à 23h fekk donuko mu nek ci biram fetal bop. Wa bokk yi deg ngeen kon sidi yandata yalla xam ngeen ni mom jambar la gis ngeen limu daj ngir rewam tuba bi def nañu ko lune pour soppi ko waye mu doon nit ku ñuul doonut tuba bu ñuul xex daj lune ngir rew mi mom bopam ba yalla mom ko ci gabon dekk bu ñu wax nenge nenge ah muy jambar jo xamanteni yakar nani amna ño xamanteni dañu jappé suñu héros yi ay tyran waye ñom duñu lolu boba lolo xewon xex lañu daan def ci seen bir di rayanté waye daawuñu jël mukk ay leer diko jox ay tan ta tuba bi def nañu fi lolu waye amna ño xamné nak dañu japp ni bo leen de waxtaan suñu héros yi ñu ni ay tyran lañu won dañ daan rayé daan lakki dekk waye defuñu won lolu de lolu mo doon seeni arme ndax dañu xey xey gis nit ñu xongu ñew fi bëgg leena not ñuy xex ak ñom waye ñom bo démé ci rom amna fa bour bo xamné da daan def ay jamono lire bu judd muy yar ay tanam di len ko jox ta ñun nak fi ben bour musu fe def lolu ah tayit nak ñom lañu am boyo bo ñu jëm len réhabiliter histoire nak lepp rafetul waye ñu jël li nga xamné nak mo rafet ñu won ko goné ñu roy ci jël li nga xamné nak mo ñaaw lolu ñu tek ko nele motax émission bi ma ngi ñaan képp ko xamanteni yang ci bok lu rafet lañu bëgg nga diko fi indi luy défaruk mbokk luy jubalé wa réewmi luy tax ba ñepp xamni réewmi ñepp ay bokk lañu kon nak ni leen ko waxé won ci tambali bi yalla mom dafa mom mama mbay nukoy ñaanal nak yalla nako yalla xarel aljana ñu diko jaal ndey fatou ndjay soxnam bokk yi ñu di leen gëreem ci seen émission demb ak tewlu bi ak bëgg gi ngeen ko bëgg kon ñu leen jox dajé inshallah benen yoon ci benen numéro jërëgen jëf